préface boo xam ne ci lim aju mooy ci xaaji diine yi yooyu nga xam ne li téere bi jàngale benn xaaj la ci loolu bu ko defee rek ci suñu bindu tay wi ñu war a tàmbalee ci muqaddamatun fi aqsaami diin ab tàqatle boo xam ne wala luñ jiital loo xam ne daal ci xaaji diine yi la jëm sëriñ baa ngi ci wax naan aqsaamu diinillahi zil jamaali al mutxafi saaili bil amali thalathatun sëriñ bi nee na aqsaamu diinillahi xaaji diine yàlla ji nga xam ne mooy lislaam zil jamaali yàlla mooy borom taar ba al mutxafi saaili yàlla mi aji may aji laaj ji bil amali ci ay mébétam yàlla mi nga xam ne mooy tuuf mooy may kii laaj ay mébétam moom doyal na xaaji diine yàlla moom i de salaasatun ñett la inda allazi abdaahu ca ka nga xam ne moo ko feeñal ci feeñal diine ji mooy kan sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci feeñal diine ji rahmata kullin di yërmande mboolem bindeef yi murriman di aji toroxal ay daafu ay noonam mu ne daal xaaji diine yàlla suñ boroom ji yàlla mi nga xam ne ku taaru la tey may ku ko laaj yàlla moomu de xaaji diineem joojee di lislaam ñetti xaaj la loolu nag kiñ ko xamal ne na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo feeñal diine ji di yërmaande mboolem mbindeef yi moom mi nga xam ne maanaam moo toroxal ay noonam te ba mu feeñalee diineem jooji loolu nag yàlla ko wax ci alquran wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wuñ la lu dut nga doon miséricorde doon yërmande ñeel doomu aadama yi am na fu ko yonent bi waxee itam ci ab xadis mu ne yaa ayyuhan naasu innama ana rahmatun muhdaat yéen nit ñi de xam leen ne man rahmatun muhdaat la maanaam yërmande laa joo xam ne yàllaa leen ko may yéen bindeef yi yal nañ ci yàlla yërëm moo tax laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim waaw ñu ko bari yërmande ñu ko ñeewante jullit yi kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne diine ji ñetti xaaj la sëriñ bi loolu mu ngi ciy junj rek ci ne yonent bee xam ne diine ji ñetti xaaj la ca xadis boobu nga xam ne xadis bu siiw la ñu di ko tudde xadisu jibril maanaam xadisa jibril li tax ñu naan xadisu jibril mooy jibril daa doon acteur bu am solo ci xadis bi muy xew loolu xadis bi mu ngi ci Buxaari Muslim yëpp Abu Hurayra dafa solo ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo toogoon benn jamono mu ne ci digg nit ñi ñu jékki-jékki am jëmm ju ko ñëwal di dox bi mu yegg see jël ay bëtti woomam am na xaalis boo xam ne noonu la ko indee benn riwaaya bi jël ay bëtti woomam teg ko ci bëtti woomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sësaloo dal di wax yonent bi ne ko mal imaan yow yonent bi lan mooy gëm
fa qaala al imaanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kitaabihi wa bi liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thi aaxir. am na beneen riwaay bu wax leneen tam waaye même sens la. mu ne ko daal iman daal ngëm mooy nga gëm yàlla, gëm ay malaakaam, gëm téeréem wala ay téeréem, gëm ne di nga dajeek moom yàlla, gëm ay yonentam, gëm dekki. waaw am na boo xam ne daf ne gëm ab dogal. waaw yooyu ci lañ sukkandikoo sax ne mooy juróom-benni ponk yi ngëm yi. bu ko defee mu waxaatu yonent bi ne ko yaa rasulallah mal islaam, lan mooy lislaam. boo demee ca beneen xaalis ba itam lu mu ko wax rek danaa ko wax nga dëgg, sadaxta, wax nga dëgg. mu yéeme lool. mu laajaat ko kon lan mooy lislaam. yonent bi ne ko lislaam mooy nga jaamu yàlla te doo ko bokkaaleek dara. nga taxawal julli, di joxe azaka, di woor weeru koor, mu juróomi ponk lislaam yi. am na ca xaris bee dane ko mooy nga seede ne yàlla benn buur la, moom rek lañu war a jaam. taxawal julli, maanaam seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul yonent yàlla la jaamam. taxawal julli, woor weeru koor, joxe azaka, aj Makka ci boo ko mënee. mu laajaat ko ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ixsaan. yonent bi ne ko an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. ne ko ixsaan daal mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis. loolu nag moom la ahlu tasawuf ci lañ tabax tasawuf. ñu ne boobu mu njëkk a wax mooy mushahada, mooy daraja ju kawe ja. al waasiluuna moom leen yàlla jagleel, ñu yegg ci yàlla. fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. boo ko gisut yàlla ngay gis. loolu nag mooy muraqaba yi, taxawaayu ñi nga xam ne ay way sóobu lañu. bu ko defee ci la boroom xam-xam yi ne kon diine ji kat kon nekk ñetti xaaj la. mooy imaan, muy ngëm, ak islaam, ak muy wommatu ci ni mu ko waxee ci yu jëm ci julleek ay woor ak yooyu, ak ixsaan muy sellal ga, di rafetal ga. waaw bu ko defee sëriñ bi di wéyal di leeral, di wax ne awwaluha bi jiitu ci xaaji diine yi muy imaan, ngëm, dunam tira ci lu dul benn werante. ndax lii sëñ bi moo tax ku yaatu saqaafa la. ndax lii dafa am ay werante yu ci am. ndax jullit yi ay xaaj lañu. fi mu ne nii nga xam ne noonu la ko yonent bi leerale, sëñ bi jàngalee ko noonu mu sax ci sunna. boo demee ci suñ mbokki siyan ya, ñoom dañu naan juróom la bu ma juumut, bu ma ñeent. ba ca jiitu mooy xam yàlla, muy maarifa billah. topp ca an nubuwa, topp ca al adl, topp ca al maad. yaakaar naa daal bu ma juumut ñoom noonu lañ koy limee. kon daa mel ni kon werante am na ci, moo tax sëriñ bi ne awwaluha mel ni dangay xaar mu tuddal la ko, mu ne la bi lam duunam tiraa ci lu dul werante. li wér te wér amul benn werante sax ci lislaam yonent bi wax ko mooy ba ca jiitu kat mooy ngëm. ci xadis baa ngi nii am na beneen version boo xam ne lépp day wane ne lu wér la. nee na wa man xawaahu ku am ngëm googu nag jaahul amaanu, dana am kóolute dana ko ñëwal daal. daal bi jiitu ci xaaji lislaam yooyu
mooy gëm yàlla comme ni mu ko waxee ci juróom benn ponk yooyu. gëm nag nee na ku ko làq am ko gëm gu sell sécurité ak kóolute dana ko ñëwal ak jàmm ci àdduna ak ci àllaaxira bu ko defee rek sëriñ bi ne wathani ñaareel ba min ghayri iftira ci lu dul sos waaw ba léegi mu ngi dellu ci ne wax ji daal lu wér la te moo gën a wér lu dul moom lu wuteeg moom rek loolaa wérut waaye li wér min ghayri iftira ci lu dul benn sos wala fent al islaamu mooy lislaam wa man xawaahu ku làq lislaam de jaahu salaamu jàmm dana ko ñëwal dana am jàmm ñaareel ba daal mooy lislaam waaw lislaam nag ku ko am jàmm waaw loolu dina xaw a déggoo ak lu ñu koy askanale moom sëriñ bi di wax ne daa am ku ñëwoon di ko nuyu lu ñu ko nuyoo di jàmm sant ak moom ne ko mbaa jàmm mu ne ko luy jàmm sëriñ bi ko amoon a dégg la borom ne pat mu ne ko jàmm mooy jaamu yàlla ku jàmm nekk te jaamu yàlla nekk fa itam du fa sax wala na mu ko waxee rek kon moo tax sëriñ bi ne ku am lislaam muy jaamu yàlla googi jàmm ñëwal ko taalisuwaa ñetteel ba bilaa xafaa ci lu nëbbuwut lu ne dàng feeñ ndax xadis yi lu leer naññ la al ixsaanu mooy ixsaan rafetal waaw fii itam boo ñëwee ci biir ñi nga xam ne sax gëm nañu xadis bi di ko solo jàpp ne mooy xaaji diine yi da ci am ñoo xam ne nag dañoo gëm ne imaan moom tawxiid a koy jàngale kenn werante wu ci islaam fiq a koy jàngale mu téere fiq yi kenn werante wu ci bi ñu yegsee ci ixsaan nag ñu bëgg ne ixsaan moomu daal dara jàngalewu ko loolu nag day xorom waaw te ixsaan yooyu nag wax dëgg su fa yàlla tasawuf moo koy jàngale bari ay téere loolu comme ni fiq dem ak imaan kon loolu rek la noonu la demee sëñ bi dina ko indi fii sax moo tax sëriñ bi ne ñetteel ba ci lu nëbbuwut lu leer nañ mooy ixsaan ne wa man xawaahu ku làq ixsaan am ko jaahul xisaanu waaw yu rafet ya dana ko ñëwal waaw maanaam may yàlla yu rafet ya wala dana am ca jongoma yu rafet yooyu nga xam ne moom la yàlla di may ñi nga xam ne ñoo ko gëm ëllëg yawm al qiyaama waaw bu ko defee rek sëriñ bi di wax ne loolu mooy xaaji diine yi comme ni ko xadis bi indee lislaam nag sëriñ bi xamle woon na ko ci ay mbindam boo demee ca tasawudu sixaar wala shubbaan bu ci nekk xamle na ko ca tasawudu sixaar mu nga cay wax ne lislaam daal yéen ndaw ñi mooy tudd yàlla muy ashhadu an laa ilaaha joojee ak julli ak woor ak aj ak asaka ne kon yooyu mooy lislaam comme ni ko xadis bi indi rek bu dee ihsaan wala lu jiitu loolu liimaan mu ne imaan mooy ngeen gëm yàlla ak malaakaam ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram gëm ay téereem yom wàcce gëm bés penc ba nga xam ne mooy yawmu zalzala bu ko defee ihsaan mooy rafetal mu ne moo ngeen jaamu yàlla mi borom may ya mel ni yéen a koy gis ci seeni gët waaw bu ngeen ko gisut ngeen xam ne gis na leen faraaqibuhu kon na ngeen fuglante wante ak moom kon mu ngay joxoñ waa tasawuf nañ koy firee sëriñ bi ne nag li ñu leen doon wax léegi benn bu ci nekk daa am lu koy wéral benn bu ci nekk rek daa am luy tax mu wér fasixatul imaan yi wéerub ngëm li koy wéral nee na bi tawxiid yi ci tawxiid lay doon waaw tawxiid aljaalibil qalba ilal waxiidi tawxiid ba nga xam ne day
bijji ab xol jëme ko ca kenn ka muy yàlla suñ borom. kon iman niñ leen waxoon léegi rek tawxiid da koy jàngale. pour nga am gëm da ngay jàng tawxiid moo tax mu wér. tawxiid joojee nee na mooy bijji ab xol di ko xëcc jëme ko ci yàlla. kon tawxiid lu am solo la moo tax nas boobu mu waxoon ci majmuwa bi di wax ne ala al maqamati fi hada zaman huwa iskaanu tawxiid iskaanu al iman fi l qalb. mu ne wa sixatul islaami liy wéral lislaam moom mu ngi wére ci lan bil furuu'i ca banqaas ya mooy fiq rek xam-xamu fiq moom lañ tuddee al furuu' bii jiitu lañ tuddee al usul. mu ne furuu' yooyee banqaas yooyee wa hiya allati tutxifu bil buruu'i mu ne mooy ya nga xam ne dana maye ak raw. kon lislaam pour nga am ko mu dëgër wér waaw nga jàng nag téere fiq yi nga jàng fiq ba xam ko xam ni ñu jàppee laab ak ya ca aju yëpp xam ni ñu jullee xam ni ñu aju ak yooyu yëpp daal ak azaka ak ya ca aju. mu ne wéerub ixsaan nag wa sixatul ixsaani bi tasawuf yi ixsaan mu ngay wére ca tasawuf mooy wéral ixsaan moom ngay jàng tasawuf bi wér ceeg nga doog a mën a xam ixsaan mën koo am fàggu ko waaw ci tasawuf alkaamili ju mat sëkk waaw yi nga xam ne lu mat sëkk la almukmili nga xam ne day matale waaw day matale lan lil xillil wa fi ñeel xarit ba nga xam ne bu matale kóllëre la bu ko topp daal matale kóllëre moom tasawuf na nga xam ne ku mat la te dana la matal. kon tasawuf ak ihsaan mooy li nga xam ne mooy matal ak jullit mu mat sëkk waaw boo ci am nag bàyyi ba ca des bu ci nekk rek jafe-jafe lay indi. bu ko defee leeral na ko sax ci masaalikul jinaan nga xam ne benn bu ci nekk manki ga nga koy manki day am lu muy wàññi ci sa diine. ndax bu dee iman man nga manki muy tawxiid loolee la mu lay indil mooy ak kéefar ak naafeq mën naa nekk ci sa xol. moo tax sëriñ bi ne man daana bil imaani ca majmuwa al kubra ba man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ixsaani za itmaami sufiya min kufrin wa min tafasuqi wa shirk inda abadan li dinaani yartaqi. kon nee na ñett yooyu bu leen boole danañ la wéral ci ak kéefar boo gëmee weddeetoo boo amee lislaam kàccooratoo yàqootoo boo amee ixsaan bi mat sëkk surtout mucc nga ca ndax sellal nga ngay sellal. kon mu ngi noonu rek ñett yooyu mooy xaaji diine yi sëriñ bi jàngal ñu ko ci téere bi war a ñëw ci bunt bi ñuy war a dugg ci li ñuy wax iman ndax moo tax téere bi jóg. kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo foofu di leen jox li daje ci si juróom-benneelu jotaay wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.